salaamaaleykum mbokk internet yi topp seen seen bi di Xel Mu Sell TV di ñaan si réew mi jàmm di nuyu kilifa diine kilifa aada yi di ñaanal wooy dawli fi ñu tëdd yàlla na leen yàlla yowam taxaa leen aajana di ñaanal ñi nga xam ne ñoo nekk si lal hôpitaux yi yàlla yàlla fëgg seen bopp te delloon seen activité di ñaanal ñi nga xam tamit ñoom la caabi féet ginnaaw yàlla leen fa yàlla génne tañ bañu kaaw delluwaat waaw comme ni ñu ko daan defee rek seen émission bu réew bi di jotaayu làmb tey nag jotaayu làmb dafa déplacé wu ñëw bu diwaanu Kër Massar seet si fi koo xam ne tey magum làmb la doon kosu équipe Kër Massar mbooloo ak lu làmb dëgmal combat bu am solo muy Reug Reug Sa Thiès fu see koo diggante fu see ñu indil analyse yi nga xam ne fu see ñu indil avantage yi nga xam ne ñoo nekk si biir làmb ji bala ñuy soo dañ koy nuyu bàyyi ko mu nuyoo ñu dugg moom si waxtaan te ñu ngi lay nuyu. waaw di leen nuyu di masaw fi ngeen jaar ba egg si fii xaw nañ guddee mais man maa leen tardel parce que nekkoon si tey di daw di nuyu waa site bi Xel Mu Sell TV amuñu seen fay parce que ñoo ngi gis vidéo yi di ko rafetlu tamit waaw li ngeen di yëngu si làmb ak visibilité yi ngeen di jox mbër yu ndaw yi gis nañ ko ñoo ngi leen siy sant bu baax di leen wax ne rek ngeen yokk seen loxo si booy yi kenn xamul ngeen jéem leen pousse pour ñu xam leen parce que ñi ñuy xam ñoom xam nañ leen ba pare di nuyu Sénégal yëpp di nuyu diaspora bi particulièrement waa Kër Massar di dalal ñëpp loxo di leen wax salaamaaleykum wa rahmatullah. te tolluwaayu équipe bi début bi. waaw difficile woon na metti na parce que ñëw fekk fu dara newul fekk fii ay Pikine mbooloo Fass écrit séeréer écrit Grand Dakar tey nga bëgg a ñëw doon dara day metti day difficile mais si président Aldo fekk ma sama kër woo ma sama début depuis 91 ans 1991 la ma fekk sama kër ne ma ñoo ngi lay gis si télé bi ngay ànd ak ay bàcci seeraas di ko indi stade di ànd ak ñeneen te Kër Massar nga dëkk kon li ngay wutali ñeneen ñi Kër Massar ni ñuy déggee Pikine war nañ ko déggee noonu dans quelques années si kanam te war nañ fi teg suñu apprenti ma ne ko loolu dinaa si sawar si la départ foofu ñëw Kër Massar mais metti woon na bi ma ñëwee yor ay xale yu kenn xamul mosuñu leen gis sax si làmb di si daj ay jàkkoonteeg lu nekk nag ñuy daanu rek ba Boy Sey 1 ñëw ma boole ko si mu continuer encore affaire bi di gën a continuer di metti parce que jóge si écrit ñëw si écrit bu bees bu kenn xamul daf metti wéetoon naa si trop waaw wéetoon naa si trop parce que benn adjoint laa mës a am muy maat li moom rek saa yu ma gëstoo moom laay gis ba tey jii su ma gëstoo moom laay gis waaw mu metti lool nag mais tey defe naa Kër Massar ñëpp dégg nañ leen te bépp plein bu ñuy tudd diggante Kër Massar ak Malika man sama loxo mi ngi si biir am na boo yoo xam ne bi ñuy ñëw si man mosuñu bëre kenn xamu leen mën naa la si limal ku mel ni Ama bu Malika bi muy ñëw si man mosul bëre Aliou Fat bi muy ñëw si man mosul bëre Unca bi may jox licence am mosul bëre ak Boy Mankaañ Kàngam Boy Sey 2 ñëpp jaar nañ sama loxo ak Wuteng ku nekk xam na leen booy yooyu yëpp espoir yëpp ay Samba Ndeleng ay Gaskel ñoom ñëpp ay Lamp Fall ay Sekken Ndour loolu yaakaar naa lamb ji xam nañ leen ak Samba Ndeleng ñooñu ñëpp jaar nañ sama loxo te ku si nekk bi ngay ñëw si man mosoo bëre arène tey ñoo ngi leen di limal ay combat ñëpp xam nañ leen Ama bi muy ñëw si Ama Malika mi ñëw si man mosul bëre tey yaakaar naa banlieue bi xale yu bëri bàyyi nañ ko xel te ñoo ngi koy teg bët sama loxo ngi si combat yi mu bëree yëpp maa ko signé voilà kon tey fu mu egg maa ko fa yóbbu Aliou Fat noonu bi muy ñëw si man am na turu mbapat mais amul turu arène tey maa leen dugal si arène bi wane leen ba Sénégal yëpp gis leen ay Assane Sa Kajoor ñoom booy njëlfu ñoom jànqalaar booy yooyu yëpp sama loxo lañ jaar ñoom Kalso. règlement équipe bi fi nan lay tëddee ak lutteurs yi fi nekk. waa respect rek ak entraîner parce que ki def lii defu ko pour hasard Aldo dafa tabax lii jox ñu ko pour ñu see entraîner ñoom bëri seen 1 franc demu si mu defal ko waa Kër Massar ne leen dem leen ngeen bokk liggéey wu defar écrit bi jël récépissé bi jox ma ko ne ma aw sama doom nekku fi sama jarbaat nekku fi aw ma si avantage mais dama bëgg a teg man it sama apprenti si làmb pour ñu xam ne Aldo am na lu mu fi defoon ba ëllëg keneen ku ñëw si ginnaawam am loo fi def moo tax mu def lii règlement écrit bi mooy discipline mooy mbër déjà pour nga nekk fi da ngay adré da ngay doon mbër da ngay wér tamit si wér yëpp si xel si yaram da ngay wér si xel wér si yaram physiquement nga pare nga ñëw ñu jël la nga doon booy boo xam ne moo xam Kër Massar nga dëkk wala li jege Kër Massar nga apte tamit si wàllu këyit maanaam nga am carte d'identité nationale xam nga nekk koo xam ne dañ la mën a defaral licence mooy tax ñu jël la si condition yooyu nag xam fi nga dëkk pour ëllëg buñ la gisul man la fa fekk am sa filiation yëpp am sa numéro téléphone ñun noonu la ñuy jëlee mbër. saison ba mu débuté léegi ñaata journée ngeen jot a amagum ak ñaata journée ngeen dese.
waaw man dugg naa si ay man toujours année bu ñëw defe naa man maay raw si écuries yi nekk Sénégal yëpp Dakar maa si ëpp combat dina am 40 et quelque fi mu ne nii xaajalaguma li taxaw sama kanam rek mënaguma ko bëree xëy na koor gi jub si sax moo tax nga fekk fi lii ak man temps yi aw ma jot parce que dama am problème sama kër sama doom bu ndaw bi dafa damm si laa nekk boobu ba léegi lu mat bi nga may woo démb sax dafa fekk hôpital laa jóge mais looloo tax booy yi presque ñi am combat dañuy dem salle parce que du ma fi nekk mais li ñu am si combat des na te plus de 15 combats demagum na te am na lu des parce que comme lamb ji mi ngi tëj août le 30 août lay tëj le 31 juillet la daan tuj léegi dem na ba août voilà kon li si des bëri na lamb ji demagul fenn yaakaar naa daal plus de 40 combats. foofu laay dawee rek dugg si combat la 5 bi suñu papa Gaston organiser combat boo xam ne combat bu am solo la ci wàllum làmb muy Reug Reug Sa Thiès te Reug Reug Sa Thiès bëgg nañ nga décortiquer ñu ko Reug Reug ban avantage la am si combat bu combat bi accès fii Sa Thiès nag ban avantage la am ci combat bu accès fii te bëggoon nañ tamit nga décortiquer ñu lool. waaw Reug Reug dafa nekk mbër boo xam ne kenn mënu koo calculer parce que li mu téye moo bëri dafa téye lutte libre lutte goroko Atlanta lutte avec frappe lutte simple lutte anima muy 6 kooku bu dajee si yow kenn mënu laa décortiquer pour nit ñi complet nga te bien sûr complet na lépp professionnel la si léegi nag ku mel noonu buy bëre ba pare ñu jox ko faveur yëpp si combat bi faveur yëpp moom lañ ko jox mais na def ndànk. muy def ndànk père. parce que yenn saa yi nga gis football équipe bu gagné toogloo équipe bu mag équipe bu ndaw ñëw dóor équipe bu mag ñu naan quelle surprise te ki muy taseel xaj na ci mag ñi te jeexalagul ndaw ñi te xaj na ci mag ñi ki muy taseel. ma taxaw ci Sa Thiès tey Sa Thiès soo ko indi woon ne ko kaay ba ak bi day siffler mu attaqué wala. day dóor dem mu gaaw day dóor dem même bu dóorul mu dem te lépp lum téye na ko lekk su ko lekkul bu amee petite arrêt ñàkk na combat bi. Sa Thiès dafa war a xeex ak Reug xeex bu sax wala xeex ba woote sax dafa war a wax. ñoom ñaar ñëpp kenn du saxal sa xeex. lu tax loolu père. kenn du saxal sa xeex Reug Reug bëre baa ëpp Sa Thiès bëre baa ëpp Sa Thiès ñaari pied lay bëree moom la expert yu bëri seetluwul combat yi yëpp taxawaay yi mën na wuute day gaaw nag bu gaawee li mu bëgg dina ko am te loxo dina dem gémmiñ waaw. Reug dañuy gis buy bëre day bëre combat distance te dañoo xool Sa Thiès combat distance kum ci demal buy ñëw sa kaw day am avantage bu rëy si kaw est-ce que loolu tamit du indi empêchement si combat bi. dina ko indi Reug Reug bu ko Sa Thiès bàyyee mu xalaat li mu bëgg a def mu def ko Sa Thiès du ko daan Sa Thiès su bàyyee Reug Reug li muy xalaat mu def ko moom du daan Reug Reug kee dafa complet bu téyee kele bi mu war a def xam na ko boo ko téyee loo bëgg a def xam na ko kon lu gaaw rek ko mën a jaaxal Reug Reug lu gaaw rek parce que moom lañ jox faveur ba yëpp mais si doole ma wax la ko tey Reug Reug ëppul Sa Thiès doole man maa la ko wax te buñ jàppantee di nga ne père waxoon na ko lamb ci si naxante lay jeexee technique bu rëy mooy daan sa morom del xool kele ba day rëy bu lamb ji jeexee bu la neexee nga ñëwaat fii kele ba day rëy waaw mën na am Reug Reug di ko waaj a def daanu wala Sa Thiès di ko waaj a def ñu contrer ko mais si kele la ñuy daanante bu ñuy daanante. Reug Reug bëree ci digg bi avantage am la wala bëree làng ban avantage la ci am si buñ bëree làng ak buñ bëree ci digg bi. non lamb jooju amul ak ñoom ñëpp si digg bi la ñuy bëree mais xam nga lan mooy problème bi ak su nit mooy bu tegee pied si ak sam ngay dugg wala si wet gi nga koy jaar loolu mooy problème bi. dafa doon ñaari garde normal di pégo seen tànge day jàkkaarloo xeex dafay am yoon. mën na fa am yoon mais buñ xeexee xeex ba du yàgg il faut kenn jéem a jàpp te gis nga li ma lay wax ne Sa Thiès li koy arrangé si combat bi rapidité la parce que Reug Reug tey ñëpp xam nañ ne ñàkkul doole mën na bëre te ñëpp xam nañ ne du foye entraînement pare na ko physiquement dafa pare léegi nag ku pare physiquement am doole da ngay moytu mu jàpp di xalaat bu jàppee ba mu dëgër muy xalaat li mu bëgg a def dina ko def parce que am na doole respecté na combat bi te am na technique bi léegi nag
li koy juumloo mooy gaaw rapidité te moom la ñuy xaar si Sa Thiès tamit dafa am doole si combat bi gis naa ni mu paree combat bi pare wu ko contre Boy Niang kon Sa Thiès bu mu perdre rapidité te dama gis masse musculaire bu garaaw si Reug Reug ah masse musculaire boobu daf ma tiital. lu tax mu tiital la père. parce que xaaruma ko woon. loo xaaroon Reug Reug indi ko préparé ko contre Sa Thiès. mi ngi compétir su ma doon moom day wàññi musculation boobu moom boppam mobile si lépp mobile si loxo mobile si tànk mobile si béterñi ko parce que ki muy bëreel dafa gaaw te nekkul ku ñuy dajale ñi koy daan ñëpp boo koy daan buy daanu sax boo juumee daanu waale parce que dafa gaaw te Sa Thiès mii ma gis dina perte lu ne si combat bi mu des rapidité bis bu ko pertee sooy boo xoolee première mi-temps bi arbitre soufflé mu diib rek sooy boo nga takk say micro. Reug Reug dafa war a déplacer wu latéral nga bu Sa Thiès déclenché mu àgg si gaño yi wala. loolooy dëgg boo ko dégloo ba mu jóg nga bëgg a defaru du sotti. kon daal dafa war a tafu ji si droite bi. man soo may dóor dama ko war a waaj booy waaj may puus mais du ma toog di xaar ba nga xàcc di ñëw may soog a puus waaw damay xaar parce que coup dañ koy xool kon nit ki war a bouger da nga koy xool bu ne bëreet nga ne jëy bu ne jëyi nga ne bëreet loolu moo siy génnee Reug Reug mais bu toogee naan gaaw bi ñuy wax man wóolu naa sama bëre wóolu naa sama doole loxo dina dem gémmiñ Sa Thiès dafa am doole ku ne ko Sa Thiès amul doole da koy nax ku ne ko yaa ëpp Sa Thiès doole waxul dëgg ku ne Sa Thiès yaa ëpp doole Reug Reug waxul dëgg billahi ñoom ñaar ñëpp dañoo pare te mënoo ko natt fekk jàppante wuñu billahi koo si jox favori di nga juum ku ne la Sa Thiès moo ëpp doole Reug Reug da lay nax ku ne la Reug Reug moo ëpp Sa Thiès doole da lay nax ñoom ñaar ñëpp dañoo pare parce que combat bi Sa Thiès même bu dugal woon si combat bi Reug Reug dugal na ko ci combat bi. foofu nag laay ñëwee pee ñu dugg ci biir ndoxtu bëri bu ñëwee ba ni sëq téye si gaño yi kenn ku nekk si peeg téye sa loxo gauche droit di libre foofu yan xeetu ndoxtu lañ fa mën a xaar. waaw su ma doon ñoom damay bëre gis nga kii téye rocc loxoom di dóor dafa am fort bu mu téye bu dee gauche nga téye wala droite nga téye ba mu dëgër nga rocc gauche di téye da lay wóor ne bu waa ji flexionné bëgg laa bal mën ngaa rasu mën nga ci génn facilement mais am na ñoo xam ne buñ téyee rocc di dóor bu waaja ne bëxër nit dugg seen biir dootuñu liggéey kon kii rocc di dóor na xam fi mu koy teg fu wér même Reug Reug bu dee day téye ba pare rocc éliminer ak ay coups soog a actionné d'accord nañ da ko liggéey mais Sa Thiès tamit buy téye di def loolu na fekk am na lu mu si yaakaar daf ne su ma roccee sama loxo dóor bu waa ji tàntee si tànk yi am na lu ma fa liggéey mais man yaakaaruma mu jeexe foofu. am na ñu ne bu ñu àggee si gaño Reug Reug moo ëpp avantage si biir jaxasoo bëri. it foofu avantage am na fa. yenn kii loolu lañ wax de. mais ragalal loolu bu dee da ngay liir làmb tuuti ragalal loolu it jàpp ngemb bu dëgër sax mën na fa am téye ba mu dëgër yaakaaruma ko de pes lay doon pes waaw dañuy pes ngemb li dañ koy romb parce que ñoom duñ ngemboo ngemb bu neex a jàpp muy ñoom ñaar ñëpp dañuy pes ngemb li mais jàpp ngemb ba mu dëgër ngay bëre ngemb ñu naan jàppante nañ ngemb ñoo ngay nooju comme bëre simple non. te bu ci amee la Reug Reug bëre Gris 2 est-ce que mënul xewaat. waaw moom laa lay wax mën na ñàkk parce que Sa Thiès du maye ngemb parce que jàpp ba la ñuy daw Sa Thiès du maye ngemb benn kee dafa am ngëp Reug Reug dafa am ngëp comme Balla Gaye Reug Reug dafa am ngëp ba pare bu téye mën nay bëre ba suba si ngëp boobu te du bàyyi léegi nag kooku est-ce que Sa Thiès dina ko may loolu xam nga ne ngëp bi arrangé wul Sa Thiès mais Sa Thiès dina xool lu ko arrangé wul mu koy may Reug Reug non contre phase lay def entraîneur yi si loolu la ñuy jouer si naxante boobu lañ nekk même si biir léewtoo bi entraîneur dina fa liggéey parce que da ngay dégg gars yi di yuuxu hëpp bul jaar foofu jaaral foofu parce que ngëp boobu la ñuy bañ am na foo xam ne boo fa jaaree da nga faciliter mbër bi mu jàpp la am na foo xam ne boo fa jaaree da nga ko faciliter mu xeex ak yow am na foo xam ne boo fa jaaree da nga koy réeral voilà parce que dafa am axe mooy nga bëre si biir waa ji am désaxe mooy nga jaar si côté yi wala nga fiir ko si tànk yi daw ne ñormet tànk bi fiir ko loolu yëpp mën na am ñormet tànk ñu yaakaar ne da nga cey bëre nga bàyyi ko laxas su ndigg la daw jargandalu day am
jàpp gaño di xeexam mi ngi ci biir jàppoo bi wala. waaw la Reug Reug bëriwul lu mu koy def gis nga ñim jàppanteel ñëpp bu jàppee dootul xeex day bëre xam nga loolu sens bu mag la si mbër te day ndaanaan boo xam ne kenn dootu ko wax làmb dafa naqaree coaché parce que mën bëre ba pare lu toll ni si bëre yi ma la wax sànq mu nekk ci yow da ngay naqaree coaché mais war na dépassé moom combat bu toll nii mu jàpp ba pare ne day rocc loxoom di dóor bañ a bëre ñi koy indi sax duñ ko wax loolu boo jàppee bëreel lañ koy wax waaw faveur bi yëpp nag si moom la féete waaw parce que gars yi deux sorties saakees yi ñu gisoon daa am ay failles yu ñu gis mu koy maye te koo wax mu ne saakees li mu daan maye su ko mayee sa waay day ñàkk combat bi mais combat bu nekk ak nañ koy bëree. mais dañuy gis sànq bëre da ngay moytu loo Reug kon ci saakees loo ci ragal père. li ma si ragal mooy dama gis si moom masse musculaire boo xam ne mënul ànd ak rapidité mën na ànd ak contre kele waa ji song la di def ngay dindi mais mënul ànd ak rapidité ndoxtu la ak gaaw fi nga jëm nga teg pied si kanam ma ne man si pied bële laa jëm wala ngeen a jëy ma ne man fële laa jëm te dama fay dem loolu mooy rapidité ñu bëri xamuñu ko dañu yaakaar ne jàppante di wëndeelu la non non loolu rapidité si ndoxtu la ba bi fi nga bëgg a egg waa ji nga egg fa te du la gis loolu mooy gaaw bala muy defaru fekk lii am na ñii xaar saakees ñëpp foofu lañ koy xaar. dañuy dégg gars yi naan ndoxtu bërëm dafa yéex comme ni saakees di defee 1 2 3 moom day def 1 dem jëli ci 3 bi dellu si 2 bi. waaw mais loolu MMA bi may na ko rapidité tey moom Reug Reug MMA bi boo gisee déplacé wu la dóor coup de poing déplacé wu la dóor genou dóor coup sànni tànk il faut nga bouger buñ la rappelé mooy yàqu nga jàng na si loolu nag la ñuy xaar ndax dina ko tari si bëre dóor bi presque combat mbër bu diggu doomu comme moom niroo musculaire seen muscle dafa niroo ñu tolloo taxawaay ba pare ku si nekk cuune woo si bëre ba pare kële am lu koy xaar kii am fu mu bëgg a jëm parce que gis nga tolof yi Balla Gaye am bu ko saakees amee famille ba day nekk si teen tey bëgg nañ fa génn te saakees rek tey moo nekk si buntu boo xam ne war na fa génne ñëpp voilà kuy far nag lu la neex waxal mais ku ne la day yomb si ñaari mbër yi waxul dëgg du yomb mais attention na Reug Reug moytu parce que faveur bi yëpp dañ ko jox. sànq dama laa dégg ni saakees day bëree ñaar tànk mais buñ seetloo tamit ni Reug combat moo Gris 2 bi ndax boo xoolee ba mu koy zongale ci fausse garde bi la ko teg zongale ko. waaw dafa am ñoo xam ne mën nañ la daw ne carax téye la si droite changer tànk yëkkati la loolu pivotation la loolu lañ naan pivotation loolu nag man am naa benn booy fii loolu lay bëree saa Kajoor ñëwul sax tey genre boobu la ma ne moom bu la jëlee tànk bi mu teg mënu la fa zongale mais bu changer pied noo mënti toll da ngay jug loolu fort la loolu saalum yee ko daan bëre roof loolu nañ naan pili pale moom lañ koy wax ñoom saalum yi ba léegi si zone Gambie bi am na ñu koy bëre da ngay roof jàpp ba mu dëgër ñuy soog a soufflé xaw ma xam nga loolu wala déet bëre yooyu am na ba léegi si àllu saalum bi am na moom la moo tudd roof da ngay bëre ñu séddoo bii loxo si biir bii si bitti ba mu dëgër ñu soog a soufflé da ngay gis ñu wëndeel si nit ba dootoo ko gis loolu mooy pili pale daa am ñoo xam ne noonu lañ mën a am ñoo xam ne dañuy changer pied am na benn mbër Sabinton dafa tuuti mais noonu la daan rayee gaay ba léegi mi ngi dund Karamo boo demee ba Njaayen Post mi ngi kurunku boo demee kurunku si biir Gàmbi la Sabinton mooy 7 tonnes la doon wuyoo àllu saalum bi yëpp raatale na ko dem naa ba këram gane naa ko 1 mois parce que daf ma gis si làmb ji mu woo ma ñuy waxtaan si problème yu mel nii rek sama waay la Karamo muy ku mënoon bëre waa Gàmbi ancien mbër yi xam nañ ko loolu mooy zongale gis nga képp Reug Reug yàlla da ko ci may parce que dafa am force d'appui pour aras yàlla da ko ci may pour mu yëkkati dooleem yëpp Reug Reug boo xamul da ngay yaakaar ne doole ji si tànk yi la nekk dooleem yëpp si kaw la nekk day pincé day braqué boo seetloo ñi mu taseel si mbapat bi yëpp dañ koy jéem a tuur yenn saa yi dañ koy fàq tuur ko même yi ñu koy daan jël ba du leer xoolal si booy bu xees bi dëkk Sumbujum te mu doon bébé jéen bi mu ko fiy daan Reug Reug gars yi di ko coow yëpp boo seetaanaatee vidéo yi da nga naan waa ndaanaan bu defee lii daa war a nangu
kon léegi lan ngay dénk ñaar mbër lan nga leen ñi dénk père. ki ngay daan na leer àndal ak moom gunge ko waaw boo koy daan gunge ko wala combat ba coos lay doon ñu ne 4 appuis wala nangam waaw boo koy daan gunge ko boo ko gungewul bu leerul rek dootul leer te boo yéexee tuuti mu rocceeku bala fa ñaar ñëpp duñ mbër muy dem di awyee dem ba yaakaar ne jeex na rek ñu bàyyeeku ne jànjang du fa am wala buy am rek am na lu tax kaawu moo dugg wala ñu egg la fu sori waaw. lan ngay dénk seen ñi supporter lan nga leen ñu wax si non violence ndax dañoo gis signature bi passé nii nam demee neexul mboolem ñi fa dayam neexul amateur tamit lan ngay dénk tamit ñaar camp yi. waa ñaaw nag na gars yi di ànd ak seen sago làmb du dara sport la te gis nga sport su demee ba mënul defar di tàqale nekkatul sport te gis nga ñoom ñi ànd ak mbër yi yooyu ñuy wane ak maa gën a jege mbër beeg mbër bi man la gëm ak maa sañ lu kenn sañul yow da ngay sacrifier sax sa vie amul njariñ parce que mbër lu war a jaral mbër bi la ko war a jaral ak ki muy dajeel te foofu xam nga fan la buñ tëjee bari bi arbitre ne prip li ngay wane ba ñëpp di la jéppi boo ko wanee foofu kenn du la jéppi li ngay wane si géew ba kenn du la jéppi boo ko wanee signature ñu jéppi la mooy dóorante ak xeex kenn du ko def si signature ñii ànd ak mbër yi nañ dal mbër mi warulaa gën a doon noble ñëw ñu jox ko blouson bu rafet mu toog di incarné di wax àdduna yëpp di ko dégg yow ngay ñëw di def affaire bandi salté pour lan man ma ñëw nekk sa mbalit yow di la tilimalal te yow li mbër mi di lekk lekkoo ko li muy fayeeku fekk fayeeku woo ko amaana li si mbokk mbër mi di am sax yow say mbokk amu ci parce que yow dong la mbër bi nag bu fayee ko moog ay mbokkam la mais teeyal àndal ak moom si ngor àndal ak moom si ni muy demee moom lim bëggal mbokkam nga bëggal ko say mbokk lim bëggal boppam nga bëggal ko sa bopp te gëm ko nag mu gëm la loolu moo si am solo du question ay xeex ay tuurante saafara ay nangam dafa ñaaw si ñu wër làmb muy entraîneur yi muy ñëpp ke warul kenn dañu war a civilisé ànd ak mbër mi jàppale ko si bis bi gunge ko si xel ak xalaat application bi moom moo koy def buñ tëjee barrière bi loolu la quoi mais dóorante bi fële gis naa mbër yi di xatraayu si vidéo yi mais ñaaw na trop fi ñu leen soxlaa ñoom mooy Reug Reug summeeku Sa Thiès summeeku arbitre yi raay leen ne prip foofu booy dóorante ba deret ji mel ni géej kenn du ko ñaawlu parce que dañ naan lii moo tax ñu fay leen mais dem si signature di fa wane yooyu noble yi ñooy toog ñi tëgg seen làmb di jaay promo bi mais da nga leen war a jaale mais waroo fa indi yooyu lii bu yàggee signature dootul am mais ban léegi signature comme làmb xoolal li gars yi di teg léegi njàq sax dañ koy indi si signature pour lan signature bëriwul loolu mooy tax yenn saa yi di safi que kenn ki ñëw sax kenn ki bañ a ñëw suba ñu jëli kenn ki bañ a ñëw loolu moo dàq waa ji dégager li mu bëgg a dégager parce que léegi da ngay gis booy di signature sax di dóorante gis naa benn booy démb si YouTube bi muy sumeeku dem bay sumeeku si kaw plateau signature di ko teg di ko jox lu mu moomul loolu du jaay combat de loolu jaay sa bopp la jaayoo combat bi de jaay combat mooy nga toog xas-xas loog mbër bu njëkk xoolal Yékini noble bi xoolal Tyson noble bi bu ma saan toog di wax ak yow xoolal Balla Gaye dem na ba loolu la roy dem na ba Modou Lo mas nga leen gis ñuy dóorante dënn mais xale yi di soog a jug ama mas na def erreur bu mel noonu yenn guy gi si plateau dóor ko suuf bi mu demee dañ ko daan ay supporter am di ko tàccu mu dem stade ñu daan ko combat bu diire def na kele yi mu am si àdduna yëpp ñu daan ko pourtant mën na am moo dàq bëre guy gi mais yàlla daa am lu mu koy won am na yoo xam ne du si plateau bi si làmb ja lañ ko soxlaa. lay tàggatoo ak lan ngay wax ci site bi. waaw di leen gërëm waxtaan bi gudd na di jéggalu ñëpp nag ku fi am lu la déranger nga xam ne du dañoo mat nag dañoo am yaakaar si ñun rek ñëw di ñu laaj ñu waxee suñu xel waxuñu pour far kenn wallahi li ñu yéenee Reug Reug moom la ñu yéenee Sa Thiès di ñaan yàlla jox kenn ku nekk si ki yeyoo ndam si ñoom ñaar mu jox ko te ñu xam ne ndam li du génn Sénégal di gërëm waa site bi bu baax nag di xam ne nii ngeen di def nii la parce que lii mooy feeñal ndaanaan ñun mënuñu leen fay di naqarlu tamit li ngeen di ñëw si porte yi ñu leen di këll-këllee parce que tey lu fi siiw yéen a ko génne na leen gars yi bàyyi ngeen def seen liggéey yéen tamit fu ñu leen canaliser na leen yem leen fii ngeen yem fa loolu rek lañ leen di ñaanal amuñu fu ñuy far mais tey yéen boo leen amul ñun kenn duñu xam waaw li ñuy xam ni yéen la yéenay ñëw jël ñu joxuñu leen dërëm ngeen yóbbu suñ tur foo xam ne ñun egguñu fa kon dañ leen war a sant bu làmb amee ñu ubbil leen porte yi ngeen ñëw dégager affaire bi mbër yi kenn yéen tamit ngeen góorgóorlu mbër yi kenn xamul ngeen fexe bañ xam leen parce que loolu mooy àdduna
voilà tey ñun boo ne Kër Massar xelu ñëpp dem si man mais damay ñaan yàlla ëllëg am ay morom yoo xam ne ay xale yoo xam ne maa leen defar teg leen fi ñuy jug leen laaj ñuy wax si làmb loo xam ne kenn du ko dindi waaw xam nga 91 ba léegi 90 91 laa ñëw Kër Massar di yóbbu mbër ñu koy gis si làmb ji ba tey am na ñoo xam ne tey ñoo ngi yor site boobu judduwuñu wala ay xale yu ndaw lañ waaw ku sol blouson waa Fass nekk ginnaaw raay yóbbu mbër mu nekk si ginnaaw mbër bu nekk yaakaar naa booy wax si làmb war nañ la mën a déglu am na loo si xam tey bëri na ñuy coacher si làmb bi ñuy dugg si làmb man daanaa leen fekk si porte leen dugal Modou Lo mi nga demoon magam Ibou Diouf directeur technique Rock Énergie magam la maag moom ñoo xalandoo defandoo lépp usine ñaari tali lañ juddoo ñun ñaar ñëpp man ak Ibou Diouf mooy directeur technique Rock Énergie ak ñoom Juga Joon ñooñu nekk Rock Énergie ak kii biram kii gaan bi nekk Fass kii entraîneur Fass bi Serigne Ndiaye ak kii ak Ibra Mbaye ñooñu la génération ak Mansour Diop papay Pape Diop ak Dégol ñooy sama waay Dégol ñëw na Kër Massar ba taay naan ma ñaanalal ma sama doom wutal ko combat mu bëree petit combat mi ngi may dégg xam naa bu seetaanee vidéo bi dina xam li ma koy wax ñooñu ñëpp jaar nañ sama loxo bàcc seeraas bi muy door man maa yor écrit ba maa fa doon entraîné Tayib moo ma fa yóbbu woon Tayib bi nekk ginnaaw raay di jaay feeraay ñëpp xam nañ ko 91 ak léegi ñi si judd woon ñëpp ay grand lañ âgé nañ maa ngi si làmb ji am na lu ma si yàlla may tey booy yëpp sama keppaa lañ ni ay mbay seek ay jaañ ñii ñëpp maa leen dugal si làmb ay mar waaw loolu la quoi di ñaanal ñëpp di leen ñaanal jàmm yéen waa site bi parce que ay xale ngeen te ay xale rek laa fi gis te am nañ avenir yàlla na leen yàlla may ñoom it seen yëfu bopp et puis yàlla may leen ñuy xam làmb parce que làmb boo dul laajte doo dégg ñun tey dañu toppoon si ay mbéygay ay papakan ay tuwaabu joor ay duubalees ñun si keppaar yooyu lañ yaroo ay Pape Diop ba son tey ñooñu may lii yëpp ñu am ñu leen di déglu di pratiquer ba yàlla may ñu ñuy yóbbu mbër taxul ñu xam ñu sax te ba tey am na ñu xamul waaw làmb gi noonu waaw di leen ñaanal jàmm di la encourager nga gën a góorgóorlu te nga xam ne làmb yar la lu la yar mayul rek yeneen du la ko may lépp looy def rek na ko yar jiite te li ngay wax jël ji si mbedd mi di ko tegal gaay yi parce que ñoom duñ ko yëg mbër bu nekk am na lu ñu lay waxal si biti mbër boo seeti rek lañ koy waxal si biti di ko jëwee laaj ko loolu mooy tax ña ko doon waxal après buñ seetaanee vidéo bi awee waaw di ñaanal ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal mbër yi yàlla may leen wér muy Sa Thiès muy Reug Reug bañ fekkee journée bi ñu bëre ko si jàmm le meilleur gagne ku ñàkk tamit xam ne loolu la yàlla dogal ki am tamit xam ne loolu la yàlla dogal di ñaanal Sénégal yëpp jàmm. di nga jaajëfal yéen ñi jaajëfal yéen mbokk internet yi nga xam yéen doon topp jotaayu làmb tey nag jotaayu làmb Père Baba lañ seet si woon gis nañ lim dëkkatuge ci combat Reug Reug Sa Thiès lim ci analyse tey yaakaar naan tamit nit du ko dindi quoi benn instant kon ñu ngi leen ñuy jaajëfal lu baax